أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله ñu ngi nuyu suñu mbokk ñi ñu jàkkaarlool ñëpp à travers Ngor Plus Yoff TV Média Info TV ak Vision Plus TV nuyoo bi ndëkk dañuy kay jaaral rek fii que Baye Ousseynou jaaral muy kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di sant yàlla bu baax bi mu ñu mayee wér ak kàttan ba ñu toog fii di wax di baalu àq ñëpp si koor gi ñu jógee di baal àq ñëpp li ñu tax a yëkkati kàddu ndëkk responsabilité la rek ndax nit ku nekk lépp loo wax wala nga jëf ko ci kaw suuf boo deewee di nga ko layoo ci sa kanamu borom yàlla ndëkk daf ñu nattu ñu am ay responsabilité ci biir APEXI war a jaayante ak suñu bopp suñu bakken mais aussi askan wi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jox responsabilité boobu loolu moo waral taxawaay bi ñu am ñu ngi siy jéggalu ñi nga xamante ne ñëpp suñu ay mbokk la wala suñu am di jàmm yoo xamante ne amaana dégg nañ wax joo xamante ne comme ni ko Baye Ousseynou waxee wax la ju rafetul ñu jëmale ko suñu der ñu ñi ñëpp di massawu kilifa yi ñu bokkal jataay bi muy suñu maam Alsane Mbeng di suñu maître monsieur Ndoye yi lañ koy wooye parce que doon nañu jàngal primaire mais aussi imam Abdou Karim Bey ak ñi ñu àndal si lii yëpp di présenter excuse ñoom Baye Yaxya Ndoye ñoom docteur Ngala ak ñi ngeen gisul si plateau bi yëpp parce que groupe bi gën a yaatu li dañ leen di defar rek li nga xamante ne mooy genèse relation Home Choice ak APEXI mu jaar si protocole wala contrat boo xamante ne signé nañu ko le 7 mars te signature bi dëppoowul ak ni APEXI di doxee ndax ñun ñi nga xamante ne ñooy ay membre bureau wala membre CD signature boobu daanaka si biti lañ ko yëgee ndaxte coup de fil lañu jot membre comité d'honneur di ñu laaj ndax signature événement bi am APEXI muy cérémonie de signature bi naka la demee bi ñu ko yëgee si lañu àddu si groupe info CD APEXI wax yëgal leen ne am na signature bu ñu jàpp te CD bi yëguñu ko liñ si waroon a taxawee ndëkk taxawee nañ ko ñëpp xam nañu ne AG APEXI ñu ngi ko defoon le 18 janvier 2020 suñu mandat expiré le 18 janvier 2023 contrat bi ñu ngi ko signé le 7 mars 2023 donc bu ñu xoolee rek suñu si wàllu période bi nga xamante ne signé nañ si contrat bi fekk na suñu mandat jeex donc loolu mooy lii jiitu beneen bi décision bépp bu ñuy jël comité directeur APEXI mooy l'instance wala l'organe des décisions de prise de décision donc loolu contrat bi waxewuñu ko foofu naam am na ay waxtaan yu amoon si place booba ndax CNO bi mu fa jógee wala bi mu fa laa jógee sax APEXI amoon na ay mëbét parce que ñëpp gis nañu ne foofa ay bâtiment rez-de-chaussée moo fa amoon mu nekk ay manque à gagner yu bari donc CNO bi mu ñëwee remplacer SDE contrat SDE jeex ñu entamé ay waxtaan ak ñoom pour def fa immeuble boo xamante ne mën na abriter siège u CNO mais aussi keneen ku fa wërsëgam nekk pour yaatal li nga xamante ne mooy revenu APEXI ndax budget APEXI ñëpp xam nañ ne période boobu mu ngi tourner autour de 150 millions donc foofu nekkoon ay perspectives d'avenir donc loolu mooy li nga xamante ne moom la ñu nekkoon di liggéey at yooyu yëpp depuis départu CNO donc ñu nekkoon di waxtaan si foofu nan lañ koy kiwee nan lañ ko mën a exploiter mu jural njariñ Yoff donc si rencontre yooyu tegoon nañ fi même benn groupe de travail convié woon ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na si wàllu tabax mais aussi développement immobilier daje woon fële si
sans incubateur Jaraaf Issa Mbeng pour waxtaane foofu nan lañ koy kiiwee donc si loolu si la waa Home Choice ñëwoon Djibril Sile Diouf Zico moo tase ak ñoom foire indi leen fii di ngeen gis keneen dëkk kuy agité wu ne moom moo fi indi Home Choice moo représenté Home Choice donc bi ñu dajee foofu ñu waxtaan xool offre yi ñu am yëpp parce que bari na après maam Alsane dina si ñëw donc offre yëpp ñu ne daal nañu focus foofu ñu xool naka lañ fay defee un projet d'avenir si foofu la ñu toll woon dakkale fa suñu waxtaan ak Home Choice donc nekkoon dëkk si dynamique pour préparer comme suñu ñoon si fin de mandature naka la ñuy préparer def assemblée générale présenter Yoff ay rapport li ñu ko liggéeyal yëpp si la le 7 juin boobu si lañ jot ne APEXI day signé contrat ñu ñëw waxtaan ak président bi 6 jours bi am na ay ñu fi nekk fii ñoo xamante ne wét nañu ak moom ñaan ka pour mu bañ a signé contrat bi parce que du intérêt Yoff nekku si te mën na jur coow mu may leen que si biir waxtaan si bureau boobu bi ñu génnee mu taxaw ne moom mooy président APEXI dina signé bi mu signé aussi ñun ñu xalaat lan la ñu yoon may mais doyloowuñu suñu xel si la ñu seeti benn avocat waxtaan ak moom présenté que situation bi jox ka li nga xamante ne mooy texte APEXI di statut ak règlement intérieur biñ ko joxee mun nañu am ngeen ñaari option bii jiitu mooy ngeen dem procédure pénale porte plainte président bi dem ak moom si yoon justice mais loolu dama leen di conseiller ginnaaw ba ay mbokk kese ngeen bokk foo leen dëkk yoon woowu baaxul parce que mën na yàq seen mbokk ñu rafetlu ko ñoo ko ban yoon lañ amaat mu ne beneen bi mooy pour ngeen protéger intérêt Yoff contrat bi ni ñu ko signé nii si anam yi baaxul mënul valide donc def leen nañu bind benn notification ñu envoyé Home Choice wax ka li nga xamante ne moo waral yëpp ne contrat bi baaxul mais aussi président bi ngeen rappeler que à l'ordre bind que courrier yooyu ñu envoyé que le 3 avril amuñu ci réponse lu dul kenn ku oo avocat bi ne présenté wu ne moom mooy conseiller juridique bu APEXI nekk na génn ci li nga xamante ne moom la nekk ndax ñun li ñuy def yëfi guni la ñun aussi topp ñu suñu bopp ñu ne sans doute dina cumtalu si loolu ñu dem ba mois de juillet ñu romba gis ne toj nañ bâtiment bi nga xamante ne mooy fii SDE bi nekkoon de l'objet de ce contentieux foofu ndëkk ñu gis ne bay wéy na mbuus li ñu man mooy taxaw pour préserver intérêt dëkk bi parce que terme contrat bi après Mame Alassane dina si ñëw mais contrat boobu duñ ko bàyyi mu jàll si la ñu demaatee waxtaan ak avocat bi mu ne mën nañu entamer une procédure au niveau du tribunal commercial parce que affaire contrat la si lañ defee assignation boobu au niveau du tribunal commercial pour ñu invalider contrat bi donc loolu mooy li nga xamante ne moom la ñu def am nañ dëkk ñu nekk si dëkk bi di wax lu nekk nee nañu dañu jóg pour tas APEXI ñii nee nañu dañu porter plainte Yoff jaareel ko si APEXI ñii nee nañu dañu porter plainte président APEXI loolu yëpp du lu am donc président bi mu woote na fi mu daje wax loolu am nañu jóg ne dañ siy dox tànki jàmm ñooñu aussi bi ñu jógee li ñu jëkk ñaan mooy bu ñu def point de presse moo tax depuis lors defuñu point de presse ñu toog déglu ndigal ñoom dox nañ ba fi ñu yam ñun tamit ñu ngi toog di leen déglu booba léegi tase nañu ak ñoom ay yooni yoon am na këyit gu ñu pour indil def si ay conditions mais ñun li ñu leen wax mooy condition bi jiitu mooy dañu annuler d'abord li nga xamante ne mooy le contrat bi dox entre Home Choice ak APEXI donc loolu mooy li nga xamante ne mooy liñ si dox donc depuis lors nag ñu ngi toog APEXI def na 1 an ngi nii defuñu réunion de bureau defuñu réunion de CD du budget bu voté du dara am na ñuy développer am na ñuy dépenser li nga xamante ne mooy budget di ko exécuter am na yooyu peut-être
kilifa gi après dina si ñëw donc de manière ramassée lii daal mooy li nga xamante ne mooy li ñuy wax APEXI assignation bi mooy liñ siy wax liñ si ñu ko waroon yëgal ndëkk yëgal nañ leen que fi ñu waroon a jaar nañ fa donc pour waa dëkk bi xam ne information bii jiitu mooy du ab plainte porte plainte wu ñu APEXI parce que si APEXI lañ bokk dañ fa am ay responsabilité porte plainte wu ñu président APEXI parce que suñu kilifa la suñu waajur la li ñu def mooy assigner pour dénoncer contrat boo xamante ne signé nañ que fekk suñu mandat jeex sans l'approbation du comité directeur qui est l'organe de décision donc loolu mooy li nga xamante ne moom la ñu doon ñëw vraiment ci contrat bi li nga xamante ne rek moo ci nekk di clause yi yi ci aju Mame Alassane Diène dina ci ñëw donc faram fàcce que ñu xam réellement lan moo nekk ci contrat bi lan yan risque la dëkk bi di courir donc di tàllal loxo waa dëkk bi yëpp mag ndaw góor ak jigéen pour ñu taxaw ci li nga xamante ne mag ñi ñoo ko fàggul que génération yi di ñëw ñu taxaw ci ba del préserver que ba njaboot képp koo xamante ne war nga ci bénéficier wu nga bénéficier wu ci lii mooy woon kàddu yi di vraiment jéggalu ñëpp di baalu àq ñëpp allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ngeen baal ñu wax